bokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp ci weer wii nga xam ne ci lañu tàbbi tomb bi ñuy fàttalante dañu koy fàttalante jëmale ko ci baat bi ñuy wax kañña wala xawadee ñun ñëpp xam nañ ne àdduna lépp kañña la bu ko nit yëgee ak bu ko yëgul bu nit ki di yëngu ñu ngi kañña ñu ngi sonn bu nee dégg deful dara it bu ko yëgee bu ko yëgut yaram waa ngi kañña moom suy wax ma nga ca su noppee ma nga ca suy nelaw ma nga ca su nelawuti noonu su jógee di dox noonu su toogee noonu kon suñu dund moo kañña ñoo ànd la ca làmboo ba tax kañña mat a bàyyi xel bu baax a baax mooy noy yooyu kiy yëngu di def ak dal gi bañ a yëngu ci dara wax ga ak noppi ga nelaw yaag xoddu ga jataay baag taxawaay ba lu ci nekk ñu ngi noy yi di gën a yées li mu waroon a am ci kaw suuf moo tax yooyu rek moo fi am ci ay lu nit di def kañ lay jeex bis buñ nee diw bàyyikoon moo tax nit day wëndeelu ci kañ na guddi ak bëccëg bu ko yëgee ak bu ko yëgul moom la alxuraan di wax ne yéen nit ñi génnewu ci kenn yéen a ngi kañ ne di ko yëg ñenn ñi di ko yëg waaye lu mën a xam na ngeen xam ne lu mën a xew na ngeen xam ne noyyi yooyu ngeen di noyyi ci biir kañña gi fam leen jëmalee mooy bis ba ngeen di dajeeg suñu borom lu ngeen gën a noyyi di gën a jege bis boobu yaa ayyuha al insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqih moo tax nag suñu borom di fàttali ñi nekk ci biir gaalu kañña ne gaal moom bu tegoo ci kaw ndox ma ba jóge ca waax ba ku ne xam na ne du taxaw ma ngay dem yow nag mën nga ko bañ a yëg feeg yaa ngi nelaw ci biir waaye li nga dugg mooy dem moo la yóbbu fa nga jëm moo tax suñu borom di wax ne kon ku dugg ci gaal googu na fexe ba nekk ci lam fi war a nekke muy topp ndigali suñu borom te fas yéene jéego bu mu jéggi ko wan gannaaw jéego booba fekk daf ko doon daw wuuteeg ndigali suñu borom ndax kat bokk yi suñ jaamu yàlla yi nit ñi def ci kaw suuf si ak ñun gisut am na nit ñi lañuy gis ñun gisut mooy bu ma xalaqul jinna wal ins jëriñu yàlla dara dolliwu ko dara ndax moo ne ci alquran man amila saalihan fa li nafsi lu waay def boppam kon boog kaññaa nga noonu kenn mënu koo tegg fenn kon boog bu mënta ñàkk bu ko nit xasee ba xam ginnaaw mënta ñàkk bu ko nit xasee ba xam nag ko kaññ ci yàlla wala boog lu jëm ci yàlla ba ndax ki yeewu dëgg dëgg kat nee nañ mooy ku daan bakkanam te lu muy jëf nekk mun a jàkk gannaaw faatu ndax fa la ñu fiy sottee waaye kattan xel mooy koo xam ne daa jiital bakkanam topp ca ba noppi nag di tàllal ay yoxo yàlla naa ko yàlla yàlla gàtt xel mënut a wees la kuy fàttaliku dajeeg yàlla nag neex naa xàmmee foo ko fekk lu baax rek lay def te it lu mbir tuuti tuuti buñ ne lu baax nga te kenn dugg ci jëkk su ko gone yi gënee gaaw aw xelit dana def lam man wutali foofa yëfee nag
kon bëgg gi jaam bi di bëgg dajeeg suñu borom daa amee màndarga mooy mu nekk fi lu baax waaye foñ nga muy foñ dajeeg yàlla yàlla ñu ci yàlla musal am nay màndarga man tam waaye bi ma njëkk a wax muy jaam bi bëgg dajeeg boromam lam ciy góobe mooy ngërëmul yàlla yàlla ñu ko yàlla defal waaye ba ca topp muy di foñ dajeeg yàlla fam ko jëmale mooy sànjub suñu borom yàlla ñu ci yàlla musal bu jëmee ci xadiisul xudsi dana ci fekk yàlla di wax ne saa bu jaam di bëggee dajeeg man di ko bëgg lu ma gàttandu du sonn ci dox bu naan ñaadam rek ma ne ko tawit dajeeg moom waaye lu mu gën a foñ dajeeg suñu borom nee na dama koy xool rek ba xam fu mu may wëree ji moom daa defee ne da koy daw te fekk foofee mu jublu fa la yàlla ngi fépp walillahi almashriq walmaghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah waaye daa defee ne ku mu rëcc si gët rek raw na la noonu yàlla njëriñ ci boobu pas-pas kon mbokk yi gannaaw kañ ñu xam ne yaar rek a fa mën a am fa mu mujj mooy lu fi waay kaññe bindal nañ ko ak lu mën a doon su dee lu baax bind nañ ko su def safaan ma nga fa toog di nekk bu tuubee mel na ko fa waaye kaññe dëgg waras na koo jàng ci weer yi bokk yi koo xam ne fi dundu nit neex nga xam ne nee na ñeent fukki at ku ko am kenn waratu ko mën a jooyloo ndax day am doole kenn waratu ko dàq jot ko ndax day am kattan daw diggante boobu la nga xam ne dooleem ci lay yéege bànneexu ci la war a yéege bànneexu adduna dëkk di lekk muy neex ci moom di naan muy neex muy nelaw di yeewu ci jàmm foofu lañ ko jàppal téere ko li des ci dundam lépp fanweeri at yu tax waaye kañ ñe rek bis ba mu duggee ci noppam moo xam ne day sa war a kañ ñe fii te añ baa nga ëllëg da ko jaral mooy fi alxuraan di waxee ne bu ëllëgee ñam ko jaraloon suñu leen di jox fañ leen bindal seeni jëf dañ naan leen tàllal sa ndeyjoor ñu tàllal ñu teg ca lépp jàppal ku doonoon soppeem sax bu ngeen bokkee ab acte da nga koy bëggle sa mbégte moom wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura waaye kenn ki nga xam ne dafa nekkoon di kaññe nag ci lu dul la ko jar bu ñu koy jox ab téeréem bu ñu koy tàllalal benn loxo bi jëm gannaaw moom tàlliwul mënut a tàll yan ci yàlla musal ki ko koy jox da koy dab bii ma jëkk wax nag ki ko koy jox kanam la koy jóge leer nañ neex xool lool ku ne xam na ni kookee la muy jàng luy neex a dégg lay doon iqra kitaabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha mooy lam fi doon kañ te jaru ko bagage lay doon ci moom bu mu du doye dara te kenn du ko abbu kenn du ko ñaan du gis ko dénk te kenn du ko nangoo dencal fenn ndax la wala taziru waziratun wisra uxra kenn fa rek sa bopp ngay dal ndax xar moom du wuum bëñ ko mëcc mooy fi mu wax ne wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi nga xam ne ki koy jox da koy dab du mën a geesu day diis ci moom sax ndax la mu kañ la jaru ko fa sawfa yad'u thubura la muy wax ñëpp di ko dégg mooy moom fu mu jëm wa yasla sa'ira dana jaaru lu mu tàng bu jamono ji tàng danañ ko wutal fu muy jaaroo ci muy sa'i innahu kana fi ahlihi masrura innahu zanna an lan yaxuur bi mu nekkee fii adduna da doon bëgg rek comme ni ko ñu koy wax muy bëgg ngi di ko bëggle ndekete yoo ñaq wañuy nga ñaq
ŋaat dañuy def ña ngay kaññe ci lu ko jërul innahu zanna an lan yaqum buñ ko lee fii mooy fañ la doon wax ngay dal say nopp bëggu koo dégg ak bët defoo ne loolu du ma sa ñëw mukk ci ëpp bala dak bi inna rabbahu kaana bihi basira yàlla gisoon na ko bu yàgg wan na ko bu yàgg wax na ko kooku ak ku ne ñëw na wax na ko bu lànk kon boog na ko wéete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu waay gën a ragal yàlla gën a teg tànkam ci ndigal yàlla yi di gën a ñoti jëm kaw waaye nag lu mu gën a ñoti jëm kaw bu bàyyiwut léegi tey mu àgg fañ newoon ko fa àgg mbiram jàkk daal ne ñu leen wóor ne xawma yëgoon ngeen ko waaw wala déet yàlla lim yor di ko jaay mënees naa wax ne amutum njëg wala boog du ñëpp ko mën a waxaat ndax li yàlla di jaay mooy aljan bokk yi hôtel yu baax yi ci kaw adduna képp dëkk fa mu at ñëpp mënu ko xanaa ku ko yàlla man loo dëkkal la fa te boo amul xel tàggoo it léegi tey mu ne xanaa ndax ma nga fa ba tey xanaa du ma nga fa ba tey léegi tey mu rocc la fa kon boog ginnaaw kenn mënut a yenul kenn dara lu bari la yor waaye mën na dëkkat ci hôtel yu baax yi fii ci àdduna am at képp wax ji suñ bu mag bi dellusi woon waxoon day dellusi ba nit nee ko dama bëgg a xam kër gi lu ñuy dundee ma far ko féeti woo dane ko mbaa du diis mu ne ko du diis ndax yaa may jàppale yaa ma yan te yaa ma téeñ mu ne ko waaw balañ caa àgg saa boo xëyee tibbal ci fii aw gaal suuf dem sotti ko fee bul ci maasalan mu di ko def ko ab diir ba yàgg mu yebal doomam ba yàgg muy am ay bis du ñëw ba mu ko wooyee ne ko loola foo fe toll mu wax la ko doon tiqaat mu ne ko diw ku mënta saxal di tibb ci suuf si fii di ko sotti fee mbaa dana mën a saxal leen kon yàlla yor dara yombu ci kañ ne bu wóor moo cay tax am moo tax mu jaral kenn ci jaamam ñi fanweeri at yu teg mu ne ci ay yoxo yoo xam ne yéene wuñ ko dara ci lu jag duñ ko xool bëtub jàmm duñ ko wax kàddu jàmm duñ jëflanteeg moom ci jàmm ba yàlla jëlee ko fi ci seen i loxo ku ko bëgg a jàppale da ngay dem kañ ne ji su fekkee bëgg nga ci lim yox ndax fa mu tegul bëtam mooy di yàlla di jaay leela di jaay la tegul gët sëñ Moussa Ka mi ngi naan di wax ba naan sax soxlawul di tubaab di jaay kon soxlawul dara ci li nit ñi yor la fa yàlla la soxla te moo jar soxla moom la suñu borom di wax ne tilka daarul axiratu najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada kër googee tudd aljanna ñañ ko fa tegal mooy ñi nga xam ne fii ci àdduna dañ doon kaññe waaye fañ xooloon féete na kaw fuuf fii nit ñuy xool ci seen kañ daa nga nag wala aqibatu lil muttaqin lu mu yàgg nag ña fay dugg nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi doon kañña fa yàlla doxañ kon mbokk yi na xel yépp dem ci ñaan gi Seydina Ibrahima ñaanoon Seydina Ibrahima doon na ñaan ne wajal lii lisaana sidqin fi l axirin xamoon na ne yaari dund rek am dundu adduna fi la nit di fàggoo lu muy dund ëllëg waaye lii mu fàggoon di ko dund ci adduna ak la ca jëm ëllëg geneen dund ga muy dundu ëllëg ga du tax mu jeex bu fekkee fàggoon na fi lu bari day ñaan yàlla ne ko yàlla na nga def yàlla na nga may ñëy ñëw ca gannaaw ba ca gannaaw a gannaaw a gannaaw waaye lu ñu wax ci man yàlla nay dëgg ndax lu ko waral mooy faw ma kañ ñefi te bu ëllëgee lu ñu wax ci man su dee dëgg ku ko dégg te xam dëgg da nga ne yàlla na ko yàlla yërëm mu di ma fa fekk moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki buy dund bis buñ ne faatu na mbooleem ay projet ay sémbam day dagg
deesu ko séentooti ci jàkka ja deesu ko séentooti ca jaba deesu ko séentooti ci mel ndaje kenn du ko nangu sax fa kon léppam dagg na ak nit ba mu def yàtt yooyu moom nun fi jëfe woon fii noonu lay wéyee di ko fekk foofu su fekkee dafa bàyyi sadaqa jaariya lu mu fiy defal nit ñi lu am njariñ lu ñuy jariñoo yool ba da ko fay fekk wala mu bàyyi fi mu jàngale fi xam-xam wala mu créé fi ci xam-xam lu nit ñi mën a jariñoo yool ba da ko fay fekk wala mu bàyyi fi doom mooy njaboot goog teg na leen ci yoon wu baax ñu di ko ñaanal yàlla jéggal suñu borom te sëriñ bi moom jàppe wutoon ak njaboot ay doom kese kese nit ñëpp mbindeef yëpp la jàppe woon ak njaboot kon bokk yi kañ ne muy sonn kër yi yàlla na doon lu ko jar ba mu ëllëgee suñuy nett li di ñu tudd ku ko dégg ñu mën a dugg ci ñaanal Seydina Ibrahima googu waj'al li lisaana sidqin fil aaxiriin teg na ca ne waj'alnii min warasati jannatin yàlla na ci yàlla boole ñu xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñett yooyu waroom xam-xam yi gën nañ ko yaatal tudd na lu mu fi bàyyi lu nit ñi jariñoo ab teen la forage la ab tëli la ab tëli fii bi Tuubaa am na ko fi def ab tëli aw turam lañ ko jox ba léegi te lépp njuru kenn am na ñoo xam ne xamuñ dañoo defe ne mbedd nañ ko tudd la waaye moom moo ko tëli ci alalam ku ca jaar doxi lu baax dana wallam dana ko def xaw ma nag ku fa jaar doxi leneen moom la engagé moom kenn waaye bu dee lu baax wallam dana ko def wala mu gas teen wala mu gas forage wala mu tabax fajukaay di xew ci suñu jamono wala mu jël àllam def ca waqf lillah ne buñ ko boole ci liñ may doon bu ma fi jógee tam amal nit ñi njariñ wala mu dénkaane woon nañ ko defal nangam gannaawam te loola yoon nangu ko tamit lu am njariñ it fi birrin wa i'anati muhtaaj ak lu kenn mënutoon a am kooka wax a wax dox a dox fexe ba loola sotti yooyu yu baree bari la tudd naa jàngale léegi tudd na it ak njaboot yooyu yëpp ku ne mën na caa am lu mu taxawee fii ci kaw suuf bala ma ca bàyyi kon yàlla nañu yàlla àggale ci bis ba dañ defe ko ni mu ko bëgg te bañ a seet nim ñu juboo rek yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina am bul fàttee abonné bul fàttee abonné